yéen ñi nga xam ni yéenay suivre chaîne bii di Natel TV ñu leen dalalaat ci émission yoonu tukki bu tay bi tey dañu fas yéene waxtaan ci benn réew boo xam ni sénégalais yi xam nañu ko trop ñu di ko wooye Hollande waaye am na ñu ko gën a xamee nag ci tur bii di Pays-Bas waa réew ma ñu leen di wooye ay néerlandais ñoom seen monnaie euro la. Hollande bokk na ci réew yi nga xam ni dañoo bokkee ci espace Schengen bi tey nag vidéo bi du gudd trop ndax liñ ci leeral daanaka du ko tax a bari xam ngeen ni yu bari réew yi nekk ci Schengen bi ñoom ñoo ko niroole boo dee xool liggéey yi ngay fekk fu mel ni France Espagne Italie Allemagne Belgique daanaka liggéey yooyu ngay fekkaat ci Hollande ak yeneen xeeti réew yi nekk ci zone boobu yëpp te moom mooy hôtellerie wala li nga xamante ni moom mooy transport wala ñuy liggéeyee ci wàllu restauration di cuisiner wala ñuy raxas ndab di nettoyer wala yu mel noonu bu dee ci yenn réew yi nag moom am na ñuy liggéeyee ci tool yi lu mel ni Espagne ak Italie mais lu mën a xew xeetu liggéey yooyu daanaka ci réew yi développé yi yëpp presque boo ko demee moom nga fay fekk néew na looy fekk ci réew mi te boo demee ci bee doo ko fekk li tax ñu choisir Hollande nag lenn la dañoo gis ni réew yi gën a fës te nekkee ci continent Europe bi lu mel ni ay France ak Italie ak yu mel noonu Allemagne Angleterre wala sax Belgique wala yu mel noonu généralement seen ay rendez-vous dafay faral di jafe trop Sénégal surtout Portugal donc pour nga am rendez-vous yooyu da nga koy sax jënd sinon doo ko am donc bëri na ci ñoo xamante ni am nañu ay contrat de travail wala ñu am ay papiers yu wóor yoo xam ne suñu déposé rek dinañ am visa mais seen problème mooy pour ñu am rendez-vous problème bu mag a mag lay doon soo moytul sax dañu koy jëndee ci prix bu cher a cher am na ci ñoo xam ne moom donc la ñu bëgg a demander visa te leeru leen ndax dinañ am waaw wala déet te il faut ñu jënd rendez-vous bi pour ñu mën a déposer visa boobu te dañ koy jëndee prix bu cher te daanaka wóorul leen ndax dinañ am visa bi waaw wala déet lu mel noonu nag ñi muy dal mooy ñuy choisir réew yi mel ni France Italie Angleterre Allemagne ak xeet yooyu waaye réew mu mel ni Hollande moom rendez-vous jafewul maanaam pour nga am rendez-vous Hollande lu yomba la donc loolu moo tax ñu fas yéene def vidéo tey bëri na ci Sénégalais yi ñoo xam ni du ñu faral di tenter pays yi ñu xamul yu mel ni Hollande ak yooyu Hollande nag mën ngeen koo tenter ndax importance bi mooy képp ko am visa am na nga xam ne mën ngaa dugg ci yeneen xeetu réew yooyu nga xam ne mooy France Italie Allemagne ak Angleterre nga xam ne da ngeen fay faral di demander ay visa mu jafe trop ci yéen moo tax Hollande option la war a nekk ci képp koo xamante ni da nga bëgg a dugg ci Europe surtout bu dee rendez-vous daf laa jafe trop rendez-vous Hollande yi yomb na trop lii ñuy faral di laaj nag ci ay documents pour nga dugg Hollande daanaka rek mooy yi ngeen di gis ci ay France Espagne Allemagne Belgique ak yu mel noonu ndax ñooñu ñëpp ñoo bokk nekkandoo ci Schengen bi te visa Schengen bi li muy exiger moom lay exiger rek c'est-à-dire amul changement visa Schengen bi lay dugal France di la dugal Espagne di la dugal Italie di la dugal Allemagne moo lay dugal Belgique ak Hollande kon pour xam yan document ngay soxla pour am visa visiteur bu Hollande donc jërul sori bu dee xam nga yu Espagne ak France rek daanaka jërul poser question leneen li ci am importance itam lépp loo gis France ci monnaie boobu moom la Hollande am bu dee ci côté liggéey yi ngay trouver France 90% yi soo demee Hollande da nga koy am te Hollande nag certes boo dee vérifier boole wuñ ko ci pays yi dàq maye visa visiteur bokku ci mais bëri na ay Sénégalais yoo xamante ne ni am nañu visa visiteur bu Pays-Bas surtout ñi nga xam ne ay étudiants lañu donc képp koo xam ne étudiant nga rawatina nga bëgg di dem di faral di tenter lu mel ni ay France ak yooyu nga tenter Hollande moo gën ndax ñun jàpp nañu ni képp ku nekk étudiant remplir conditions yi matale nga li nga xam ne ñoom moom la ñuy exiger soo demandé visa étudiant bu Hollande jàppal ne 97% moom
da ngay am visa boobu. kon Hollande réew la moo xam ni léppam dafa yomb rendez-vous bi jafewul, kenn du la ko jaay, pour nga am ko lu yomb la te aussi maanaam seen visa nekkul lu jafe trop trop ci seen ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi. kon képp ko xam ne tamit envisagé nga dem Hollande li gën mooy nga jàngale anglais, même boo ci fóorul trop mu nekk loo xamante ni mën nga cee wax say soxla. français tamit soo ko mënee dégg ba mën cee wax say soxla moo gën. donc ñaari langue yëpp boo leen mënee jàng maîtriser leen ba mën cee wax say soxla muy français ak anglais moo gën. su ko defee dina la gën a mën a faciliter li nga xamante ni moom mooy yoon bi, ndax bëri na ko dugg ci réew di wut liggéey mu jafe ko trop. li koy causé mooy li ñu wooyee ñàkk dégg bi muy ñàkk dégg langue bi, donc mooy làkk bi waa réew ma di làkk. loolu moom moo koy posé la généralement problème yi nga xamante ni daf koy faral di arrivé. bëriwul ñu ngeen xam ñoo xam ni ñu ngi ci Hollande. man personnellement yaakaar naa 3 personnes laa xam ci ñoo xamante ni ñu ngi ci réew moomu di Hollande. donc peut-être bëri na ñoo xam ne ba leen doon laaj du ñu xam benn immigré boo xam ne mi ngi Hollande di fa liggéey. loolu moo leen di ragalloo ba du ngeen nangoo def demande visa ci réew mii di Hollande. waaye li koy faciliter te yombal ko daal mooy su ngeen amee visa Schengen bu Hollande moom ba wàcc fa mën ngeen dem Allemagne, mën ngeen dem France, mën ngeen dem Italie comme ni ngeen ko choisir. kon ku bëgg a dem France wala Angleterre donc nga gis ni rendez-vous yi jafe na te amoo certitude ci ñu may la visa bu réew yooyu, mën nga tenter ci pays bii di Hollande. donc pour nga am rendez-vous boobu jafewul te ñoom ñoo bokk rek donc même kon ñoo bokk même exigence yi. donc li France di exiger moom la Hollande di exiger, ndax visa bi benn la mooy visa Schengen. su ngeen di demander visa tamit bu leen ëppal trop, mooy bu ngeen def réservation billet d'avion aller retour yi bu leen ko def ay 2 mois wala ay 3 mois. exemple sama aller mi ngi nekk le 1er août, retour bi mi ngi nekk le 20 octobre. loolu dafa ëpp. donc da leen limiter rek jours yi nga xamante ni moom ngeen di wax ni moom ngeen di def ci réew yooyu. bu ngeen ko mënee def ci ay entre 10 jours 15 jours maximum donc doy na. su ngeen remplir conditions yëpp, ku bëgg a xam nag condition de visa yeeg ak système bi nga xam ne noonu la ñu war a utee visa, mën nga dem suivre. am na benn vidéo benn live boo xam ne def nañ ko ci tey di expliquer yu bëree bëri ci donc ni nga xam ne noonu la ñu utee visa. abonné leen fii mooy Nature TV, incha allah dinañ gën a defaat beneen live sax gën a expliquer ci nu mu gën a yaatoo donc partie par partie ci ku bëgg a am visa naka lay def A ba Z, yan condition la war a remplir, muy li nga xam ne moom mooy visa visiteur yeeg visa visiteur bi. donc yow mi nga xam ne da nga bëgg dem en tant que commerçant, wala yow mi nga xam ne da nga wax ne da nga bëgg dem pour vacances yi, yan condition nga war a remplir benn par benn. incha allah dinañ ci ñëw ci benn live, xëy na ñu programmé ko demee. bu ngeen bañee yooyu yëpp nag raw leen, mën ngeen abonné ci chaîne bi, aimé te partagé ko. kon nag dig daje suba incha allah ci beneen vidéo ci beneen réew, waaye tamit dig daje suba incha allah ci live bi pour waxtaanee donc yenn conditions yi nga xamante ni nit ñi comprendre luñ ko te dañ ko war a remplir. kon ba suba ak jàmm incha allah.